te ñu wàññi xeeti ndomba tànk yu ñàkk fayda yi ñuy nommé ay haut conseil ay conseil économique et social te ñenu fay dugal liggéeya la ñu réew mi lu jar ñu fay leen 1 million ñu di leen fay ay millions jox leen ay oto jox leen privilège yoo xam ne yow da ngay yéemu ci yàlla pour conseil nit rek man conseil président laa xamul nuñ koy fayee sax conseil jarul fay conseil boo xam ne mën nga ko nommer ñaari atu yàlla doo ko laaj xalaat kooku lu ñu ciy fay ñaari atu yàlla gis naa conseil bu toog ci télé nee na moom ñaari atu yàlla ngi nii gisul président ba mu laaj ko xalaat moom it musu koo jox xalaat te chaque fin du mois mi ngi tirer salaire am loolu mooy la mooy poste yooyu moo amul njëriñ parce que ay poste politique la ay poste la yoo xam ne ci la ñuy recruter ñi nga xam ne tekki wuñ dara moo tax man lii ma gis politiciens yi di ko jàngal suñuy ndaw yàlla bu ko ndaw ñu mokkal politiciens yi ma gis li ñuy jàngal suñuy ndaw yàlla buñ ko mokkal mooy wax lu dul dëgg mooy loo wax tey bu subaa nga génnaat ci mooy wor mooy wuruj mooy jaay sa ngor taxaw ci digg penc mi ne ñii yore réew mi ay sàcc lañu sàcc nañu alalu réew mi yóbbu nañ ko bitim réew am na ay ëtt yoo xam ne ñi ngi ko kër yi ci réew mi pour yàq xaalis dang la ñu woo ko mu dugg ci nguur gi ñu koy fay ay millions loolu kenn mësu ko gis ci àddina ñaareel bi ci des nga ne ñii dañoo sàcc alalu réew mi jaay ko tubaab yi ñooñu woole ne la kaay ñu ànd nga ne acca ñu dem yow lan nga léegi waaye léegi nag lii bu dee moom lañ bëgg a jàngal ndaw ñi ay politiciens yu tekkiwul dara di wor di wuruj di kàcc di jaay seen ngor ndaw ñi di seetaan loolu ñu def leen ay héros ci réew mi jox leen ay privilèges yu mag jox leen télé jox leen rajo ñu leen di seetaan di leen tagg ndaw ñu def ne ñii ñooy rowukaay yi ñii li ñuy jàngale yàlla bu ko ndaw ñu mokkal yàlla bu ko ndaw ñu mokkal kenn watu leen ndax loolu nit moo ëpp alal te sama kàddu rëcc na gor looloo ko daan yeew ñun de réew mii nu nekk maam yi xamuñu woon signé sama kàddu rëcc na ma lañ xamoon xas naa ba wax ba noppi duma ca dellu sama kàddu rëcc na ma moo tax nee na yooyu nag dafa bokk ci yi nga xam ne lu ñu war a corriger la ci réew mi ba ñu dooleel ay jikko yu baax dooleel ngor dooleel gore yooyu du baat yu ñu war a wax rek muy jàll bu ñu naan diw dafa am ngor mais da nga yëg ne mi ngi ci coono bu ñu naan diw dafa gore parce que mi ngi ci coono da ngay dund di souffrir loo xam ne lu metti la te mënoon nga tappale mbaa nga jaay sa ngor ba génn ci mais nga bañ ko nga téye sa ngor ak sa jom moo tax ñu naan diw dafa gore